كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى الآل والأصحاب. mbokk yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen sant, ci seen cër, ci seeni daraja, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul nu sunuy jaamu yàlla yépp, baal nu sunuy rëcc-rëcc yépp, saxal ñu ci njub, saxal ñu ci topp sunna yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala al ali wal ashaab, musal ñu ci lépp lu nuy ragal. mbokk yi tey ñu ngi bëggoon àndaat ak yéen ci alquraanul karim ci suuratul baqara, war a jàng aaya téeméer ak juróom-ñeent fukk ba téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent. mu bokk yi tamit ci aaya yi nga xam ne moom la ñuy tuddee ayatul ahkaam, aaya yi nga xam ne dañ ci attewoo. aaya yi dañuy wax ci wàllu xeex, ci wàllu guerre ci biir diine l'islam. nañu déglu Hamidi mu jàngal ñu aaya bi nga xamante ni moo nekk aaya téeméer ak juróom-ñeent fukk, ñu dellu si ci incha allah. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم. mbokki alquraanul karim mi ngi ñuy jàngal foofu aaya yi, ñaari aaya yi nga xam ne moom la ñu jàng léegi, aaya téeméer ak juróom-ñeent fukk ak aaya téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn. aaya téeméer ak juróom-ñeent fukk suñu waroom mi ngi wax ni nañu xeex ak ñi nga xam ne ñooñu songu xeex. wa qaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatiluunakum, na ngeen xeex ci yoonu yàlla ngir taxawal yoonu yàlla. na ngeen xeex ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen songu xeex, yuqaatiluunakum wala taatadu, te bu leen jéggi loolu. inna allaha la yuhibbul mu'tadin, yàlla bëggul ñi nga xam ne dañuy jéggi yoonu. mbokk yi, lu am solo la ñu bàyyi xel fii nii borom bi waxee ni li nga xam ne moom mooy xeex ci diggante jullit ñi ak ñi dul jullit. du nit ki dafay seet lu ko neex rek mu daal di nii xaaral ma jóg daal di xeex ak ñi dul jullit. yàlla dafa wax ni ki nga xam ne moo la songu xeex kooku ngay xeexal, te ki nga xam ne moom moo la songu xeex kooku rek ngay xeexal. boo jéggee loolu mooy li yàlla di wax wala taatadu, bu leen jéggi loolu, parce que boo songee xeex ki nga xamante ni moom songu la, da nga bokk ci loolu li yàlla di wax wala taatadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin. kon xeex boobu le mun nañu laaj ku ñuy xeexal, kan la ñuy xeexal. ndax tey dafa am ay kuréel yoo xam ne ñoom la ñuy tuddee les jihadistes. dañuy xëy rek daal di nii comme yàlla dafa wax ni nañu xeex ak ñi nga xamante ni duñu ay jullit, dañuy daal di jël seeni ngànnaay jublu ci ñoom di xeex ak ñoom, te duñu ci settantal ñi nga xam ne song nañ leen ak ñi nga xam ne songuñu leen, ñi nga xam ne déclaré nañ leen guerre ak ñi nga xam ne déclaré wuñ leen guerre. su ko defee mu daal di nekk fitna joo xam ne dañ koy indi, te mi ngi wax ci ay yi di ñëw ci wàllu fitna joojule li nga xamante ni moom suñu boroom bëgg ko. ko defee da ngay daal di gis koo xamante ni dafay daal di recruter ay ñaari nit, ñetti nit, wut benn armée bu ndaw. ngànnaay léegi dafa gën a yomb sax gerte caaf, daal di jóg nag ni da ngay song ñu dul jullit, ni da ngay def jihaad. te bu booba la dugguloo ci aaya bi li mu wax ni wa qaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatiluunakum, na ngeen xeex ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen song. ba pare nag wala taatadu, te bu leen jéggi loolu. tey mën nañu poser wu question, est-ce que jël sa ngànnaay dugg ci jàkk fekk ay jullit ñi ngi julli, fekk ay jullit ñi ngi lal seen mbalaanum wasifa, nga daldi ni ñii da ngay xeex contre, da ngay xeexal l'islam, songu leen, est-ce que loolu bokk na ci li nga xamante mun nañ ko tuddee wa qaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatilunakum. est-ce que këf ay doomi aadama moo xam jullit lañu moo xam duñu ay jullit, ña nga seen kër wala ña nga ci seen barabu liggéeyukaay,
bokkuñu ci ñi nga xamante ni dañu yore ngànnaay, ñi ngi xeex ndóol, ñi ngi xeex pour jéem a xool nit ñi nu ñu amee liggéey wala ñu leen di fajee, yaatal paj mi ci biir nit ñooñu leen dontu nekkuñu ay jullit nga daal di ni yow da ngay xeex ak Occident te ñooñu doomu Occident lañu, nga song leen dal seen kaw, ñii nga këf leen pour ñu fay la ay rançon. Est-ce que loolu ci waqaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatilunakum la bokk? loolu lépp daf ñuy indi ci ñu war a bokk xalaat lii nga xamante ni xew na ci jamono muy jihadiste yi ak ñi mel ni ñoom, indi benn idéologie boo xamante ni idéologie wu ñun contre ñoom la, ñun contre ñoom boobule. Est-ce que lu l'islam tëral la? Est-ce que lu ñu mën a firi la ci biir l'islam? lii nu jàng ci ay daal moo di ki nga xamante ni moom moo la song xeex da ngay xeex ak moom, ki nga xamante ni songu la xeex da nga ko fa war a bàyyi ci jàmmam, ndax boo ko defee yaa ngi ci lii nga xam ne moom la yàlla wax ni bul ko jéggi nga ko, jéggi nga fi koo xamante ni xeexu la nga di ko xeex. beneen bi incha allah dinañu ci ñëw léegi sax, parce que yàlla mi ngi indi sax naka la fayu, su fekkee fayu lañ ko mën a tuddee, waaye xeex boobu le naka la war a tëddee. ki nga xamante ni moo la song naka nga war a yamale cong gi ci moom, donte sax du am cong kese, waaye xeex bi ci boppam, nature xeex bi ci boppam lan la war a doon. sunu boroom dafay wax proportionnalité bi nga xam ne moom moo war a dox ci diggante bi. maanaam li ñu la def lu ni mel ngay fayu, li ñu la def soo dee xeex nu mel noonee ngay def yow itamit, li ñu la def loolee ngay def, doo ko weesu. boo ko weesoo da ngay dugg ci wala taatadu te inna allaha la yuhibbul mu'tadin. boo ko xoolee sax alquran daf koy wax wa in aaqabtum fa aaqibu bi mithli ma uqibtum bi wala in sabartum la huwa xayrun lissaabirin. bu fekkente nii da ngeen di dem bay fayu, bu fekkente nii da ngeen a war a dem ba li ñu leen tooñ ngeen bëgg ñu fajal leen ko, la ñu leen tooñ na mu toll na ngeen fayu lu ni toll te bu leen jéggi loolu. yàlla sax nag daf ci teg ni bu fekkente sax mën ngeen a muñ wala in sabartum la huwa xayrun lissaabirin. waaye ku mënula muñ boo dee fayu na fayu nga tolloog tooñ nga, te it bul fayu ci ku la tooñul, fayul ci ki nga xam ne moom moo la tooñ. loolu dafay indi problème yu bari yoo xam ne war nañ ko xalaat ci wàllu xeex ci biir l'islam, wàllu jihaad même ci biir l'islam. xëy na bëccëg dina ñëw ñu taxaw ci règle yi nga xamante ni moom moo ko tëral ak ba ko sunu boroom joxe ndigal ñu def ko, ba yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam na mu ko doon defee, ak i ay saxaabam nañu ko doon defee, ak boroom xam-xam yi yan tëral lañ ci am. loolu yëpp lu jara xam la ngir ñu mën a settantal lii xew ci suñu biir jamono tey ji. est-ce que loolu jihaad la, wala loolu est-ce que ak tooñ la, wala sax est-ce que rek ak génn yoon la, maanaam banditisme la boo xamante ni dafa mbubbuwoo l'islam. kon ñu gis ni aaya 1juróom-ñeent bi dafa tëral ni bu fekkente ni nii dañ ñoo songu xeex nañu xeex ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu songu xeex. ci aaya bi ci tegu di 1juróom-ñeent borom bi azza wa jalla mi ngi wax lii: waqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al-qatl ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. صدق الله العظيم. mbokk yu tedd yi nañu seetlu fii li fi borom bi azza wa jalla wax. yàlla dafay wax ni ki nga xam ne moo song jullit ñi nañu xeex ak ñoom, mais mu teg ci ni na ngeen leen xeex, na ngeen leen rey, waqtuluhum, na ngeen leen rey fépp fu ngeen dajee ak ñoom, haythu saqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, na ngeen leen génne fa ñu leen génnee. wal fitnatu ashaddu min al qatl, fitna nag moo yées reyante. mu teg ci wala tuqatiluhum inda al masjidi al harami hatta yuqatilukum fihi, bu leen xeexee ak ñoom nag ci biir jumaa yi, ci biir jàkka ji, ci biir kaaba ga la yàlla wax fii ci alquran. wante bu ñu fàtte ni kaaba ga mooy ndey bépp jàkka. wala tuqatiluhum inda al masjidi al harami, bu leen xeex ak ñoom ci jàkka jooju la ci kaabatullahi al haram hatta yuqatilukum fihi, feek
xeexuñu ak yéen foofu maanaam fekk songuñu leen fa bu ñu leen songee ci jàkka ji nag bu boobaa na ngeen xeex ak ñoom foofu tamit ci jàkka ji fa in qaataluukum bu ñu leen fa fekkee di xeex ak yéen faqtuluhum rey leen kadhalika jazaa'ul kaafiriin loolu moom mooy payu ñi nga xamante ni dañu weddi ndigali yàlla mbokk yi lan la yàlla wax waqtuluhum na ngeen leen rey xum mooy ñan waqtuluhum xaysu saqiftumuhum wa axrijuhum na ngeen leen génne xum ñooy ñan xam nga ci aaya bi nga xam ne moom la ñu njëkk a jàng wa qaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatilunakum la wax na ngeen xeex ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo xeex ak yéen ba pare nag mu indi bi waqtuluhum rey leen kon leen boobu le ñan la mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen songu xeex ñooñu la ñu wax ngeen rey leen waxuñu ñu rey n'importe qui dañu leen rey fu ñu daje ak ñoom parce que ñoom ñoo ñu songu xeex na nga xam ñi la songu xeex nga xeex ak ñoom fu ngeen fekkanteeg ñoom na ngeen leen rey wa axrijuhum min haythu axrajukum fa ñu leen génnee woon ci seeni kër ya fa ñu leen exilé woon yéen tamit na ngeen leen def la même chose wal fitnatu ashaddu min al qatl mais attention na ngeen moytu nag créer fitna mooy lan moom mooy nga créer benn atmosphère de subversion atmosphère de dissension atmosphère de terreur ci biir jamono nga xam ne ka ca bokkul du mucc ka ca bokk sax mën na mucc te ka ca bokkul du mucc parce que xàmmeetuñu ki nga xam ne moo songe ak ki songewul dañuy boole ñëpp rek dugal ci biir ci biir ëmb bi ni Occident wala ñu ne jullit ñi wala ñu ne catholique yi wala ñu ne nangam yi alors que ci biir ñooñu la dafa am ñu la ci song du ñëpp ñoo la ca song kon wal fitnatu ashaddu min al qatl bu fekkee respecté wuñu règle yi nga xam ne moom mooy ki la song nga xeex ak moom ki la génne nga génne ko ki la teg toor nga fayu ko ci moom mais nga jéggi ko boole ci képp koo xamante ni da nga yaakaar ni rek ñoom ñoo bokk làng comme na ko till nga waxe woon ba mu bëggee lekk mbote ma rek ni ko budul yawit sa mbokk la woon rek yéen ñëpp yéen ak ñi leen di sàmm yëpp suñuy noon ngeen boobu nag la yàlla di wax bu ñu ko def ba ci sanctuarisation bi lu important la fii muy wax ni wala tuqaatiluhum inda al masjid al haram bu ñu xeex ak ñoom ci biir kaabatullahi bu ñu xeex ak ñoom ci biir sanctuaire yi parce que masjidul haram dafa nekk symbole sanctuaire yépp symbole temple yépp d'ailleurs ci biir diine l'islam ci règle xeex daf ci bokk ni sanctuaire yi dañu leen immuniser bokkuñu ci xeex bi ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir dañu leen di ñoŋal bokkuñu ci xeex bi ñi nga xam ne yorewuñu ngànnaay bokkuñu ci xeex bi yooyu yëpp ay règle la yoo xamante ni ñu ngi ko tëral ci biir sharia islamiyya ngir lan ngir wal fitnatu ashaddu min al qatl ngir ñu bañ a fexe ba fitna lalu ci biir penc mi ñu xàmmee ñan ñoo ci bokk ak ñan ñooy ñi nga xamante ni bokkuñu ci. mais mbokk yu tedd yi li nga xamante ni moom moo gën a doy waar moom mooy alquranul karim buy wax nañu xeex ak ñi nga xam ne song nañ ñu te bu ñu jéggi ñooñu nga xam ne ñoom ñoo ñuy song mu teg ci wala tuqaatiluhum inda al masjidil haram te bu leen xeex ak ñoom ca biir kaabatullahi al haram bu leen xeex ak ñoom par conséquent par extension bu leen xeex ak ñoom ci biir jàkka yi waaye léegi lu nuy gis moom mooy da ngay gis nit ñi fekk ay jullit ñi ngi ci biir jàkka yi yorewuñu ngànnaay dañuy indi ak seeni kaala indi ak seeni kurus dugg ci biir jàkka ji ngir jaamu borom bi azza wa jalla nga daal di ni yow da ngay def jihaad fi sabilillahi fekk leen ci biir jàkka ji ñu liqaam allahu akbar nga daal di tekki sa ndomb googu nga xam ne ca nga defoon bomb yi mu kalaate jàkka ji ñëpp dee wala ñu ci gën a bari dee allahu akbar joojule nga xam ne saa yu ñu ko musaana wax ci biir jàkk nit ñi dañuy daal di ànd ak ferveur daal di ni fii am na sécurité parce que non seulement wala tuqaatiluhum inda al masjidil haram yi jib na bu leen xeexeek ñoom ci biir jàkk yi jib na ba pare boole ceeg nag allahu akbar moom li ñu ci yaakaar ni moom moo koy tëj mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah ci ndeyjoor asalaamaaleykum wa rahmatullahi ci càmmoñ malheureusement léegi dañuy dugg ci biir jàkka ji ñu ne allahu akbar kii nga xam ne moom mooy taal bomb bi moo naan allahu akbar ñu defe ne dafa kabbar fekk ne déedéet kabbaram mooy dafay toj bomb bi bu tojee bomb bi nit ñi dee lan moo ciy tegu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un loolu bokkul ak li nga xamante ni moom la alquran jàngale ci wàllu xeex ak ñi nga xam ne ñoom ñoo la song te bañ leen a xeex ak ñoom ci biir jàkka yi lu dul dañ la faa fekk song la fa. beneen tomb bi nga xamante ni am na solo wa qaatiluhum hatta la takuna fitna
ñi nga xam ne ñoom ñoo leen song ngeen xeex ak ñoom ba fitna jeex ngeen xeex ak ñoom ba tax fitna dootul amati lan mooy fitna moom mooy li ñu expliqué sànq fexe ba penc mi kenn nekkatul ci jàmm kenn xàmmeetul kan mooy xeex ak kan moo dul xeex mu nekk benn atmosphère de subversion benn atmosphère de dissension kenn ku nekk ëllëg mën nga ci ñàkk sa bakkan ndax indi nañu violence ci biir penc mi violence bu aveugle violence boo xam ne xàmmewul ki tooñ ak ki tooñul xàmmewul ki ci bokk ak ki ci bokkul kenn dootul mën a doxi sa soxla njaay mi dafay arrêté mbay mi dafay arrêté jàmm amatul jàng amatul leneen amatul te xeex bi nekkatul diggante soldaar ak soldaar mais xeex bi xeex bu gumba la kenn xamul kan moo ci bokk ak kan moo ci bokkul ku nekk mën nga ci ñàkk sa bakkan fitna joojule la borom bi di wax ni wa qaatiluhum hatta la takuna fitnatun xeex bi na nekk ci diggante ñi nga xam ne ñoo songante te bu mu doon fitna ci biir penc mi ki ci bokkul di ci loru wa qaatiluhum hatta la takuna fitna parce que fitna joojule wal fitnatu ashaddu min al qatl lay wax feneen bu ko defee nag su fekkente ni yàlla moom moo ñu tax a jóg wa yakuna diinu lillah lépp loo xam ne dañu koy def nañ ko teg ci ni ko yàlla tërale ndax bu ñu ko tegul ci ni ko yàlla tërale sunu diine bopp la ñu tëral waaye tëraluñu diine yàlla moo tax mu teg ci ni sax fa inin taxaw ñi nga xam ne ñoom ñoo leen song bu ñu bàyyee cong gi fala udwaana non agression bi jeex na hostilité bi jeex na xeex bi jeex na mbañante gi jeex na boddikonte ji jeex na fala udwaana xanaa ñi nga xam ne ñoom ñoo leen teg toor ñoom ñoo leen di tooñ ñooñu moom am ngeen sañ-sañu defanteeg ñoom fala udwaana illa ala zalimin seetal fële dafa waxoon fa inin taxaw fa inna allaha gafurur rahim bu ñu bàyyee cong gi teg ngànnaay yi wéer ngànnaay yi ni ñu koy waxe bu boobaa nga xam ne inna allaha gafurur rahim seetal borom bi azza wa jal ci biir xeex bi mi ngi ubbi buntu yëpp mi ngi ubbi buntu njéggal fa inna allaha gafurur rahim fa in intahaw fa inna allaha gafurur rahim kon xanaa loolu daf ñuy ubbil ñun tamit buntu ni même bu xeex amee war nañu mën a ubbi buntu njéggalante ak buntu yërmande ngir jàmm mën a dellu siwaat jàmm joo xamante ni dafay dàq fitna jàmm joo xamante du tekki rek ni xeex bi dañoo wéer ngànnaay yi wante wante wóolonte amatul kon buntu boobu la nga xam ne borom bi moom moo ko ubbi mu ne fa in intahaw fa inna allaha gafurur rahim ñu nit ci biir penc yi nga xamante ni dafa am hostilité congoo am xeex am war nañu mën a créer buntu yooyu lay ba bu ñu wéeree ngànnaay yi mu nekk ñu wéer ko ci biti wéer ko it ci xol yi ba bañ a créer fitna boo xam ne doonte ngànnaay yi yëkkatewuñu tamit kóolute amul ci biir penc mi kenn sa xel dalul loolu la ñu yaakaar ne mën nañ koo jàngeewaale ci lii borom bi wax bu ñu wéeree ngànnaay yi yàlla borom yërmande la yàlla kuy jéggalaate la kon ñun tamit war nañu mën a fexe ba loolu mën a am ginnaaw boo xamante ni wéer nañu ngànnaay yi mbokk yu tedd yi aaye bii nga xam ne moom moo ci tegu di aaye téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent dafay ñëw dëgëral lii ñu wax sànq te mu jëm ci respect bi ñu war a respecter bu xeex jotee li nga xam ne moom mooy le sacré maanaam nit ki nga xam ne moom ngay xeexal lan la ormal lan la diineem ormal xam nga sanctuaire yi wax nañ ko sànq mooy jullikaay yi mooy temple yi mooy mosquée yi yooyu nga xamante ne ni nit ñi ñoo ko sàkk ci seeni diine muy seen jubluwaay pour bu ñu fa duggee seen xel dal ñu jublu ci seeni borom loolu dafa bokk ci li nga xam ne alquran dafa wax ni dañ ko war a ormal même ci biir xeex bu amee dañ koy ormal ba xeex ba bu mu nekk foofee allahumma lu dul ñi nga xam ne ñoom ñoo lay song bu ñu la fa fekkee song la bu boobaa yow tamit mën nga leen a song ñu déglu aaya bi après ñu dellu siwaat ci incha allahu taala الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين صدق الله العظيم الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص xool nga sànq fële réciprocité bi nga xam ne moom la borom bi doon wax ci barab yi nga xamante ni barabu jaamukaayu yàlla la
te ñu war koo ormal ba bañ faa yeggale xeex bi borom bi mu ngi koy yeggale fii di wax ash-shahrul haramu bi shahril haram dafa am ay weer yoo xamante ni moom la ñuy tuddee al ashhurul hurum weer yooyu le sunu borom tudd ko ci alquran muy ñeenti weer yi muy rajab dul qa'da dul hijja ak muharram weer yooyu le sunu borom dafa wax ni bu ñu ci xeex wante bu ñu la ci songee nag bu boobaa nag da ngay défendre sa bopp da ngay xeex ci weer yooyu le mais mu teg ci tamit lépp loo xamante ni lu ñu ormal la wal xurumaatu qisaas yi nga xamante ni c'est le sacré moo xam ci sa diine la yooyu képp koo xam ne song na la ci yow tamit am nga sañ-sañu song ko ca loolee wala xurumaatu qisaas mais bu dul loolu buñ la songul buñ la agressé wul ci yi nga xamante ni moom mooy yi nga ormal yi nga xam ne ñooy say institution sacrée mooy say croyances sacrées alors bu boobaa yow tamit respectel les croyances sacrées d'autrui respectel les lieux sacrés d'autrui waaye bu fekkente ni nag song nañ la ca loolee alors bu boobaa qisaas la tolloog lañu la ca songe ca loolee yow yi tamit ca ngay delloo cong ga ca ña nga xam ne ñoom ñoo la ca song fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi képp koo xamante ni agressé na leen ci yooyu yéen tamit nag na ngeen delloo ko agression am ci proportion ba mu leen ko defee ca sacré ca élément sacré yooyee nga xamante ni ñoom la ko defee fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi misli ma i'tada alaykum kem la nga xam ne noonu la agression bi tollu loolee nga koy delloo moom tamit ca loolee nga xam ne lu sacré la ca moom kon loolu dafay indi ay limites ci ni fayu gi même bu dee fayu lañ koy tudde nit ki amul sañ-sañu ni dañu ma song ci lii damay fayu calee nit ki amul sañ-sañu yi tamit weesu ki nga xamante ni moom moo ko song weesu li nga xam ne ca lañ ko song weesu la nga xamante ni ca lañ ko tooñ pour ni dafay fayu ba jéggi li nga xamante ni moom mooy tooñ ga loolu la borom bi wax ni bu ñu weesu loolu bu ñu jéggi loolu yi tamit dafay tekki ni war nañu indi ay xalaat ci naka la ñu mën a protéger les éléments sacrés des religions pas seulement la religion musulmane maanaam naka la ñuy fexee ba yi nga xamante ni nii moom mooy li nit ki di ormal ci pas-pasam ak ci gëmam ñu fexe ba sàmmal ko ormalal ko ba kenn dootu ko mën a xottil ormaam googu la ndaxte bu ñu ko deful képp koo xam ne dafa xotti ormawu benn diine keneen ku bokk ca diine joojee dafay yëg ni moom dañ koo tooñ bu ko defee moom day daal di jóg ni dafay fayul boppam te bu fekkee dafay jóg di fayul boppam mën na weesu li nga xam ne moom la alquran wax te bu boobaa mën na jur yeneeni fitna ci penc yi nga xamante ni fa la loola am bu ko defee li nga xam ne moom la borom daara ji Serigne Mansour Sy borom daara ji radiyallahu anhu waxoon ca jamono joojee nga xamante ni journaliste danois bi defoon na ay caricature am dessin wam yooyu nga xam ne daf ko doon def ngir jéem a doyadal alxabibul Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wal ashab te fekk na ca yéeneem boobale mi ngi contribuer ci li alquran doon wax naan wa rafa'na laka dikrak parce que bis bi mu defee dessin boobule junni milliards yi nit wax nañu sallallahu alayhi wa sallam ngir màggalee ko alxabibul Mustafa waaye rek terewul ni buur loo na ay xoli jullit ak sax ñu dul jullit ndax tooñ koo xam ne tooñ na ko ay nit ci seen pas-pas tooñ googu li nga xam ne tooñ na ko ci seeni pas-pas jur ay nit jóg di fayul l'islam xëy na fayuwuñu ci kookee nga xam ne moom moo def mbir ma waaye dañoo fayu rek de façon générale de façon même aveugle mën nañ ko tuddee noonu ci li ñu yaakaaree ne fayu la mu jëm ci yeneen nit ñoo xamante ni xëy na seen yoon nekku ca loolu yi tamit moo am ci dessin yooyu nga xamante ni Charlie Hebdo bi mu ko defee def ko nii dafay daal di moom tamit delloo njukkal kookee bi nga xamante ni def na ko la nga xam ne moom moo ci juddoo ay nit jóg ndax dañoo tooñ seen pas-pas ndax dañoo ñàkk a ormal seen pas-pas ñàkk a ormal alhabib al Mustafa ñoom it ñu jóg ni dañuy fayu nga xëy na yamalewuñ ko ci Charlie mais jéggi na Charlie ak ña nga xam ne ñoom ñoo def dessin ba dugg ci yeneeni kuréel ak yeneeni nit ñoo xamante ni xëy na ñoom it seen yoon nekku ci ngir loolu bañ a amati moo taxoon Serigne Mansour Sy borom daara ji ci gis-gisam bu sori mu laajoon waa Nations Unies ni leen dañu war a taxawal benn convention boo xam ne dafay tax
ba ñu ormal diine yi ormal ñi nga xam ne ñoom ñooy niti diine yi ba lu mel nii dootul amati ba kenn sous prétexte de nit ki moom boppam am na droit à l'expression am na droit ni ñu koy tuddee liberté d'opinion loolu daal di tax que nit ki lu ko neex mu wax ci diine jàmbur lu ko neex mu wax ci pas-pasu jàmbur lu ko neex mu wax ci kilifa jàmbur te kilifa googu le njabootam yi mën nañu daal di jóg ni dañuy fayu diine jooju le ña ca bokk mën nañu jóg ni dañuy fayu gu jéggi comme ni ñu ko waxee léegi ki nga xamante ni moom moo tooñ. convention boobu le Serigne Mansour Sy borom daara ji waxoon ni waa Nations Unies war nañ ko tëral tey jii yaakaar nañ ni war nañ ko yëkkati ñun ñëpp yëkkati ko waa Nations Unies jéem a xool naka lañ koy defee avec intelligence ba nii ñuy respecter les institutions de l'État ñu di ko respecter aussi les institutions sociales yi nga xamante ni dañu juddu ci penc yi te dañu bokk ci liy équilibré penc yi. kon mbokk yu tedd yi tey foofu la ñu bëgg yam incha allahu taala bu ëllëgee ñu yeggale ay yi nga xam ne ñoom ñoo ci tegu di ñaan borom bi azza wa jal yàlla na ñu may ñu dégg yàlla na ñu may suñu déggee ñu topp yàlla na ñu nangul suñu toppee mbokk yi yàlla na ñu yàlla defal jàmm ci suñu réew sellal ñu suñuy xol def juboo ci suñuy diggante ba ñu mën a nekk li nga xam ne moom la suñu bàkku réew di wax ñu nekk wenn xeet rek woo xamante ni suñu jubluwaay benn la te pas-pas bi nga xamante ni moom moo ñuy boole pour ñu jublu ci jubluwaay boobu la di tabax réewu jàmm réew mu jëm kanam pas-pas boobu la yépp tegu ci lu ñu bokk ànd lu ñu bokk déggoo. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi wa liyatadakkara ulul albaab.